jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fi toppee la nga xam ne moo di xibaar kaddu yi Madiambal Diagne yëm yëkkati woon jëme ko ca ka nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko njiital Pastef Cheikh Bara Ndiaye borom def gis daan nay weddi kaddu yu ni mel ginnaaw ab révélation boo xam ne daan na koy def fa nga xam ne moo di ca HTV yëkkati ay kaddu jëme ko ca ka nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne ginnaaw kaddu yëm yëkkati nag daa di wax ne ka nga xam ne rek moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadar nag mas naa seq ak moom ak waxtaan ci mbirum Ousmane Sonko di wax ne Ousmane Sonko nag élection 2019 yi nag xawoon naa jege lool ndax kat moo nekkoon ñetteelu place bi moom Ousmane Sonko ka nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne di wax ne ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag suñ mayiwul ba ñu demaatee yeneen élection 2024 mën naa jël li nga xam ne rek moo di réew mi di Sénégal nekk li nga xam ne rek moo di président te kon bu boobaa nag du baax benn yoon ci ñi nga xam ne rek ñoo di waa Touba nag waa Touba nag ñoom nag seen ab diine la ñu daal di yor kon nag li nga xam ne rek mi ngi koy dund mu di rek ab diineem lay appliqué ci réew mi di Sénégal mu di rek wàllum salafiste loolee ka nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne moo ko daal di xamle di wax ne kàddu yooyee nag la wax ak ka nga xam ne rek moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadar daal di wax ne Ousmane Sonko daal nekkul la nga xam ne rek moo di ab murit ab salafiste la boo xam ne bu toogee nag dana yàq réew mi di Sénégal tax ka nga xam ne rek moo di Cheikh Bara Ndiaye def ab révélation di ko daal di tontu di wax ne ki nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne la muy wax nag dara nekku ca dëgg ndax kat ay kàddu yam yëkkati nag nekk na kàddu yoo xam ne kàddu yu salte yu ñaaw la te la wax lépp dara nekku ca dëgg lépp ay kàcc la loolee Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di xamle di wax ne ki nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne nag ka nga xam ne moo di Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadar nag jàpp naa ne buy waxtaan ci ay mbirum diine dafay romb ka nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne ndax kat Madiambal Diagne nekkut ab nawleem boo xam ne rek war naa toog ak moom di waxtaan ak moom ci mbirum diine ndax kat Madiambal Diagne tekkiwul dara ci réew mi di Sénégal nekkul koo xam ne nag kuñ war a toogal di waxtaanal la ci yenn mbir yi loolee ay kàddu la yoo xam ne Cheikh Bara Ndiaye moo ko daal di yëkkati jëmee ko ca ka nga xam ne rek moo di Madiambal Diagne ñu wéyal xibaar yi ak suñu natango bi nag di soxna Aïda Guimary Sagna daane addu jëm ca mbirum Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne rek ñoo féete ci diaspora bi soxna Aïda. Guy Marius Sagna daal dinay xam ne ni kon Ousmane Sonko sax nag bu yeboo na xel dal ndax gañe na ci diaspora bi ba pare ndax fi mu nekk nii moomee la ñuy waxtaane te moomee itam heure bu ñu toogee rek ci moom la ñuy daal di rek xool nu ñuy def rek ba daal di koy jàppale ndax mu ni ayu bëse ngi nii kon ba mu demee foofee ca Suède ca Luxembourg moom nag lañ fa doon waxtaane ba ci Brescia ca Italie député yam fa daal di fekk ñoom waxtaan nañu kon jëm ci mbir mi ndax meeting ba ñu am ca Brescia ca Italie kon sénégalais ya fa nekk génn nañu te wane nañu kon Ousmane Sonko la ñu àndal waa Pastef itam la ñuy daal di jàppale ci mbir mi la jàpp nañu kon Ousmane Sonko moom mooy nekk juróomeelu président de la République file ci Sénégal te moom sax am na ndam ba pare boobu bu boo koy xel na daal di dal ci mbir mile mu ni kon yeneen député yi nga xam ni daje na ak ñoom ginnaaw gi ñoo ngi koy xamal ni njiitu réew mi Macky Sall ab dictateur dong la ndax loolee lay doxalee ginnaaw rek ñi nga xam ni jàpp na leen ñi leen ràpp tëj ci kaso bi rawatina Ousmane Sonko bi nga xam ni may ko benn yoon rek fi mu nekk nii lépp rek la daal di nangu ci moom ak ñi nga xam ni faat nañ leen waaye itam am na ñoo xam ni boobee ba tey xamuñu fu ñu daal di mujj.